asalaamaaleykum mbokk yi tey la talaata juróom-ñeenti fan ci weeru gàmm ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ak ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru octobre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk juróom-ñeenti fan nag bokkul ci li muy fatt yi bis bu rafet la mënees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom bu dee bisub talaata bi liñ ciy tere ko wattandiku mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw ñaanuk bis bi yow yàlla na nga jéggal way gëm ñu góor ñi ak way gëm ñu jigéen ñi allahumma ixfir lil muminina wal muminat xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na na ngeen ragal yàlla te ngeen di jokk ak bokk xadis bi ibnu ashakir moo ko génne waxtu julli suba danañ ko julli juróomi waxtu ci guddi wu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn tisbaar benn waxtu ci bëccëg wu tegal fukki simili ak juróom-ñaar yu toftal fanweeri saa takkusaan ñeenti waxtu ci bëccëg wu tegal fukki simili ak juróom-ñaar yu toftal fanweeri saa timis juróom benn waxtu ci ngoon wu tegal ñeent fukki simili ak ñett gee juróom-ñaari waxtu ci guddi wu tegal juróom fukki simili ak ñeent loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowu wala gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk juróom-ñaari waxtu ci suba yu toftal benn simili di so juróom benn waxtu ci ngoon wu toftal fanweeri simili ak juróom-ñeent yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin